sëñ Tuubaa dañ koo war a wormaal sëñ Blanc mës nañoo wax nañu mag yéen sëñ Tuubaa buñ ko jaay kenn dañ ñu koy jaay rek ñu koy jënd kon nañu wàññi doyadi gi sa baat neex galanu baat nga yëngal gars yi ne amoo morom gars yi naan la tiktokers yi ñëw fekk ay vues la ñu wut ci yow ñëw ak ñu lay invité nga toog naan da nga ñi koy def ñëpp ñu doyadi lañ xamuñu seen bopp boo gisee ñuy jël genre Bamba Mbaye ak ñeneen ñu mel noonu di leen sargal wala ku mel ni sëñ Ousmane Mbégéré di leen sargal wala ay ñu mel ni ñoom c'est parce que ñooñu dañoo wekk sëñ Tuubaa dañoo wormaal liggéey lu tax ñu jël sëñ Moussa Tall di ko def dafa jiite kuréel ni gaay yi di xoolal xandal baat ni ñu koy xandalee mën na ko mais da koy defal sëñ Tuubaa ci biir njàng mi boole kooku yar ak teggin loolu am solo.